borom réew mi le président monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye dana ñëw ziar si ko ndokkeel si ko itam ci wàllu gàmmu gi incha allahu ajjuma bii ñu jëm di tombek dernier bourde ca wetu 10 heures ci suba jëm 11 heures ci lay ñëw ci dëkk bi na ko kilifa réew mi daan defe pour ndokkeel si ko ziyaar ko julliwaale ajjuma incha allahu ak moom ak njaboot gi loolu mu wax ni nañu ko jotalaale mu bëgg itam ku ne rek teeru ko ndax ganam la ganu Seydil Haaji Malik la ganu njabootam yépp la ñu bàyyi ko xel te waajal ko incha allahu li ci des nag Serigne Cheikh du ñàkk bu darsi bi jàllee mu mën koo tëjaale wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Librairie Papeterie Mohamed. Hello partenaires, nous sommes ici sur l'avenue Cheikh Anta Diop en face de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. C'est la rentrée des classes, ça y est, c'est la rentrée des classes. Ça y est, c'est la rentrée des classes. Vous avez besoin de quoi pour vos enfants? Venez chercher des classes. Vous avez besoin de quoi pour vos enfants? Venez chercher vite. Il y a tout pour vos enfants. Il y a tout pour vos enfants. C'est la rentrée des classes chez Hello Partenaires. Alors, pour cette rentrée, lu ngeen soxla ci fourniture pour seeni doom, Librairie Papeterie Mohamed. Hello Partenaires. Ici à l'avenue Cheikh sur l'avenue Cheikh Anta Diop ak fépp ci Sénégal ba Kaolack ba Sandaga partout c'est la rentrée merci pour la confiance. Merci. صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم